Baol Média FM. yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.sonoradiotv.com. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوين والي الوالي نويت من سلام خدمة تسر مزفهم بي قفيت ما أسر فاقبل به نسمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماهي الجهل والألم فات السلامي وفات القلب مهبدني في الله والذكر والمختار في خدمي بسم الله المسلم الجيل في الجبال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sunu bokki jullit yi ñuy diglu sunu bokki taalibe yi ñuy diglu noo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balu àq di jokk bokku lislaam gi ak bokku iraada gi di leen dog ngant ci lu nëbb ak ci lu feeñ di yéene dikk tey fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jéem a tënk lenn lu aju ci siiratu Cheikh Saliou Mbacké moom Sëriñ Tuubaa kem ni ñu ko ñaane woon yàlla ci indi lenn lu aju ci siiratu Sëriñ Abdou Lahad moom Sëriñ Tuubaa noonu lañu ko fas yéene dikkee ci dundu suñu yaakaar Mawlaana Cheikh Saliou Mbacké insha Allah ci ñaan yàlla mu may ni ci tawfeex ak ndimbal te musal ni ci seytaane akum ndox te nangul suñu liggéey ci lu nëbb ak ci lu feeñ te gërëm ko ni ñu ko yéenee indi nag bu soobee yàlla yéene na indi siiratoom maanaam histoire ak dundam parce que yéene dale ci taarixu ak gane addinaam ak aw turam ak la ca aju ci ay gàtt nga ak waajuram wu jigéen ma leer na laat ci tuuti ak lenn ci bokki waajuram yu jigéen bi nu noppee andi njàngum alxuraanam ginnaaw bi mu yeggee ni mu jàngee xam-xam ak fi mu jàngee xam-xam ak lenn ci ñi ko jàngal ak barab yi mu ko jàngee ak daara yi mu jot a sanc ak kër yi mu jot a am ci woowu waxtu bi mu doon gut xalifa daara yooyu itam bi mu ko sancee lu ci ne yéene nu indi taarixu barab ba ak na mu ca jote ak ña ko jox ak ña fa jota doon ay jëwriñam ba léegi daara na mu daa jëf leen jéeg bindeef yi ak na mu daa yare te moom doon wut xalifa ak tund wu nekk na mu fa nekke woon ak laa yu ci tërbiye ga ak doxinu tërbiye ga ak condition yam daal tërbiya ak na mu ci daa jonjoog njaboot gi ak yete aju ci diggante jàng alxuraan ak xasida ak yar lu ci ne ma indi ci lu jàpp ak yi demee noonu daal magam yi nga xam ne ñoom la bokkal waajur yi itam ak magi yoon wi ni mu ànde woon ak ñoom ma indi ci lu doy jàpp yaraa jaxasoo ci moom ci lu demee ni ay tukki ci biir réew mi wala bitim réew te ba mu doonagut xalifa itam ma indi ca
lu doy jàpp bu dee daana jëflante ak autorité bi itam wala daa wut jëflante ak ñoom ma indi ca ak leeral xaaj bu njëkk bi ci loolu lay aju bu soobee yàlla fas nañ ko yéene tënk li ci jàppandi ci ay jikkoom yu rafet ak mën a bootam yoo xam ne ku ca jàngee da nga ca xamee daal ak ballulu lu tax waxtaane gi am njëriñ bu soobee yàlla xaaj bi njëkk bi kon ci loolu lay tënk bu soobee yàlla fas nañ ko yéene def ci 4 kaset xaaju ñaareel bi bu soobee yàlla ñu yéene koo indi ci ak taarixu ak xalifaam ak ni mu liggéeyale Serigne Touba ci xilaafa gi ak fi mu fekk dëkk bi ak fi mu ko indi ak fi mu fekk taalibe yi ak fi mu leen indi daara yi mu sos ci biir xilaafa gi ak na ma ko sosee ak ya ca aju ak dundalu suuf sa ak ñaata appartement la séddale daara yi ak programme am ci loolu ak daara june na mu tëddee ak na mu demee moroom ma yëpp ma leeral ko bu loolu jàllalee ni mu tëralee tërbiye gi programme ko ni ak fari siyaare yi ak daayira yi itam ma leeral ko ni mu ànde woon ak kilifa yi diine yi yu lislaam yi ak kilifa yi yoonu murid yi ni ki rakkam yi ak kilifa yi jëwriñ yi yoon wi yooyu itam ma indi ci lu doy jàpp bu dee daana jëflante ak autorité bi itam ci biir xilaafa gi ba day noonu li mu liggéeyal Serigne Touba itam ci biir réew mi ak lislaam gi ak kilifa yu diine yi lu koy jàppandi ma indi ko jikko yi nga xam ne moom lañuy jànge ci moom itam ci biir xilaafa gi mu ji ci dara taarixu atam mu mujj ak yi ci aju ak waajtaayu ak làqoom ak bi mu làqoo yi ci aju ak li mu bàyyi gannaawam ak li mu bàyyi ni ñu ca doxee ak fu mu mujj may indi ci lu doy jàpp li tubaab tudde résumé maanaam nag dajale li ñu doon waxtaane tënk nag li jar waxtaane gi ak yi ñu ci war a jànge ak nekk gi Cheikh Saliou Mbacké nekk modèle ci jëmmam ak kuy yar te yare ni Serigne Saliou di yare la mu koy jural ci ay résultat te ñamu yar ak yarub lislaam boobu ak yarub yoonu murid boobu ni mu amee njëriñ ci réewum diine ay réew mu dul diine yooyu yëpp ma indi ci ay junj yoo xam ni dees na ca mën a jànge kon ni lislaam walooree ak ku dund jikkoy lislaam ni muy feeñee ci nation bi loolu ma indi ko ndax loolu day mel ni mooy njëriñul waxtaane gi waaju baax li ñuy indi nag ay sahaada ci lu mel ni woy yu ko taalibe yi woy ci wolof wala arab ci taalibe yi nga xam ne moo leen yar ñu jébbalu ci moom tërbiye woo fi moom lu ca teew loo xam ne lu ñu war a indi sahaada la ma indi ko bu dee waxi Sëriñ Tuubaa itam wala alquran ma indi ko bu soobee yàlla xar baax yi nag di su ko beral bunt waaye li ma ci yéene rek mooy lu ca mën a feeñ yoo xam ne sañees na koo tudd buñ agsee ci bunt buñ ko war a indee bu soobee yàlla bu ma ko fàttewut indi ci lu ca doy jàpp loolu daal bu soobee yàlla moom itam 4 kaset ci lañ koy dajale ci xilaafa gi ba ci fii li ma wax mujj lépp buñ ko tënkee bu soobee yàlla muy juróom-ñetti bàll léegi Serigne Saliou Mbacké mi ngi génnee àddina Njaaréem sa kër Serigne Touba ga ñuy wax Buqatul Mubaaraka bisub àjjuma fukki fan ak ñeent ci diggiw Tabaski ci 1915 bi mu gënee àddina nag
ba sëriñ bu mag bi yégee loolu dafa bind baatu as-saaliha taxut nag mu leeral ma ba xam as-saaliha ji ci suuf la ko bind wala ci këyit waaye sëriñ Saalihu moom li mu nu daa nett li ñu dégg ko te ñu bari mat ci seere mooy baatu as-saaliha la bind yàlla nag dafa dogal ba mu ko bindee fa la fekk sëriñ Mouhamadou Lo Diop Dagana fa la fekk sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ñu xam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag dajaa daal di def ñetti bayit di ñaan ak a gaat nga ñetti bayit yi mooy lii abbu xaalana bi fadlihi saaliha baaxil lana jaade bihi saaliha abbu xaahu samsan fi sama dahrihi yasqalu minhu wajhahu ka aliha abqaahu muqmilan lahu hadiyahu mubaarakan musahahan saaliha sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dani yàlla mi aji def ci ngëneelam lanu koy ñaane mu bàyyil nu fi sëriñ Saalihu mu def fi di aji yéwénal di aji yéwén yàlla na ko fi bàyyi mu nekk jantub jamonoom joo xam ni jamono ji bu jàqee ci lay rataxale kanamam ba mu leeraat yàlla na ko fi bàyyi moom yàlla Cheikh Saalihu mottali njubug lislaam barkeel ko wéral ko mu nekk di aji bay ñaan googu mel na ni ñu jamonoon fekk Cheikh Saalihu Mbàkke ci mujjug jamono xam nañ bu baax a baaxam ni bu yàlla nangu la woy yooyu nag Serigne Saalihu Mbàkke wax na ma fa njurul nii te bisub tudd ba la ko Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee baatub as-saalihu nag li muy gaat nga ci alquran bokk na ci sunu borom waxee ni wa Sakariya wa Yahya wa Iisa wa Ilyaasa kullu min as-saalihina ak fi mu waxee sunu maam Ibrahima wa innahum fil aaxirati la min as-saalihina ak fi mu ko waxewaat ni ko wa wahabnaa lahu Isaaqa wa Yaquuba naafilatan wa kullan ja'alnaa saalihina nga xam ne baatu saalihu du tàggee sax yonent yëpp la yàlla may daraja yi ñu bokk ci nga xam ne la cay tax a bokk moom sunu borom lay soob mu dayale ko ci jëm Sëriñ Abdou Lahad masal na koo leeral ci jullit Tabaski bu dee ci xasida Sëriñ Tuubaa yi am na ci fu sëriñ waxe ni wahab li al-hilma sahiha wal amal as-saaliha allati tukammilul amal loolu xaw naa niroog li sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxal ni mokk mel ne loo hadiyahu wooy woowu itam Sëriñ Saalihu masal naa wax ni doonte jubluwuñ ma ci yidde yi kon fu mu mën di ne ma fas ko yéenee jëli sëriñ bu mag bi waxaat na leen xaadisul ujooru wala masaalihu bi tayyi wal jës bi way nii saalihu googu tawriya la ci woy wi waxaat na aslahta haali bila irtihaali bihi dihaali bila bukaayi waxaat na wolta ahli dunya liyal masaaliha qaidatan hablan qadiman saaliha ak yeneen yu bari waaye baatu as-saalihu li muy demtal ci jamono ak ci suñu borom mooy baatu salaax day mel ni ku ñu ko askanale day mel ni dañoo wane ni yu baax yëpp suñu borom tagg di ko askanale ab jaam lu ca nekk melaw gerte lay doon baatu saalix nag mooy gerte gi mën na aw jiwu gerte moom li fekk mënut aw jiwu mën nay leneen te lu tee mu am turu gerte kon yu baax yi nit ñi mën nañ caa am ay qualité yu bari waaye nag aspect ci yéen kii saalix la mooy kon liñ soxla ci gerte lépp dajale ci aw jiwu moom buñ ko waxee mooy sarafat boo bëggee ji daal di ji bay am gerte boo saafee am caas boo dëbbee am li ñuy wax nooflaay nëxal boo saafee dëbbu am li ñuy wax tege-dege kon saalix moom li fay nit ki àggu ci
ni am na lu manqué le waaye ku ca xis àgg amutul looy wuti mooy dayoo la kon loolu gàtt nga la goo xam ni jikkoy Cheikh Saliou Mbacké ak réalité yëpp daje na ci yooyu ma wax ci lu ñu naan waxee ab machub la wala ak daanu côté maa dara Serigne Saliou nag bi mu feeñee jamono ci taarix bi ma wax waajuram wu jigéen di soxna Faati Jaxate waxal naa ni mu bokkee ak soxna Mariama Jaxate ci dundu Sëriñ Abdou Lahad taarixu dundu Sëriñ Abdou Lahad waaye li ma ci indi rek foofu ci ak leeral ci ak dolli mooy ñoom ñooñu nga xam ne soxna Faati Jeng Sylla mooy seen waajur wu jigéen suñu mën Asta Jaxate di seen bàyyi Sëriñ Amsatu moo mag ca ñooña waaye soxna Faati Jaxate nag moo ca topp ci mag soxna Faati Jaxate moomu mokkaloon na alxuraan fa kër baayam bi mu daataa dikk njaarim ci loxoy Sëriñ Tuubaa ak bind kaamilam nag taxut mu leer ma waaye ak am xam-xamam moom leer na ma ndax Sëriñ Xalil Mbàkke moom soxna moom Sëriñ Saalihu mas damaa dégg mu ne soxna Mati Jaxate moom Sëriñ Abdourahmane wax na ko ni ko soxna Faati Jaxate moo jàngal soxna Mati moom ma wax téere xasida Masaalik téere xam-xamu Masaalik risaala it mel na ni mas damaa dégg soxna Mati moom wax ci làmmiñam ni soxna soosu moo ko jàngal xam-xam Sëriñ Moustapha Salihu mii nee na ma ba muy nekk tuut tànk nekk fa maam Faati Jaxate liimaay yi ñuy liimoo yëpp ak xasida yi musulaay yi nga xam ne daf koy xëy di jàng ak ñaan yi ñuy def ci at mi ni ki ay subhanallahi min al-lisaani ak allahumma yaasal man ni wala yu mën nu nee na yàgg gum ko yàgg dégg maam Faati Jaxate di ko tari ci la ko mokkale maam Faati Jaxate moomu nag amoon na ak njaboot ak sëriñ bu mag bi yoo xam ne ku ñuy wax soxna Taahira bi ci la bokk ma nga Xuru Mbàkke ku ñuy wax sëriñ Abdul Baaxi ci la bokk ma nga Xuru Mbàkke ku ñuy wax sëriñ Abdul Quddus ci la bokk ma nga Xuru Mbàkke sëriñ Abdul Quddus moom sax sëriñ Abdul Lahad tudde la ko doomam ji mu am ak soxna Loote Gay sëriñ Abdul Quddus moom la ko sëriñ Abdul Lahad tudde maam Faati Jaxate moomu laaj na ma dellu leeral ni am na ay doom yu bàyyi yoo xam ne ñoo bokk si Moodu Asta Jaxate te soxna Faati Jeng Sylla doonu seen mbay ñooñu nag ñaar lañu kenn ka soxna Xadi Jaxate la tudd soxna Xadi Jaxate moom mu nga xam ne si Moodu Asta mooy baayam kuy wax soxna Aram Ñang mooy layam kooku nag ba muy dem kër ma nga dem kër soxna Sëriñ Moxtaar Mariama Sylla moom Sëriñ ma ñaaw Sylla am na fa ñaari doom ku ñu wax Sëriñ Mewlu Sylla ak Sëriñ Ñaxal Sylla ba mu bàyyi ko ca kër googa ñu ngi ko yóbbu ca Mbaakol fu ñuy wax ci couleur ga jox ko ku ñuy wax Sëriñ Moxtaar Ba mu am te benn doom bu ñuy wax Asan Ba Moodu Asta Jaxate moo jur ndeyam mooy Asan Ba mii ñoo xam ci kër Sëriñ Saliou rek am na beneen jigéen bu ñuy wax soxna Kaba Jaxate moom it sëñ Moodu Asta Jaxate mooy baayam taxul ma xam ndeyam waaye moom ñu sant ñang ñoo ko doon denc am na ca ko ñuy wax Abdou Ñang Daam Ñang ak benn doom bu jigéen bu ñuy wax Faati Ñang kon njabootu Kaba Jaxate gii ak njabootu soxna Xadi Jaxate nii ak njabootu maam Faati Jaxate ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk Moodu Asta Jaxate loolu laaj naa xam loolu moom laa doon leeralaat ci ni ñu bokkee ci ay doomi bàyyi dunduk Sëriñ Abdou Lahad leeraloon naa ca ni képp ku Matar Ndumbe di sam mbokkum Sëriñ Abdou Lahad ñoom ñii nga ak mbokkum Sëriñ Saalihu ñoom ñii ngir libaas bi nga xam ne mooy maami soxna Faati mooy waajuru soxna Faati Jeng Sylla libaas moomu sëtu Matar Ndumbe jàpp naa sax ni ndeyam Mariama Jóob la tudd doomi Matar Ndumbe mooy baayam waxoon naa itam ni ñu bokk lappe ñëpp seeni bokk lañ ci dundu Sëriñ Abdou Lahad loolu leer na ay maam Faati Jeng moom Sëriñ Tuubaa ñoo ñuy dëkk lappe ñëpp
ñoo bokk askan wi ni ñu bokkee waat ak waa Mirina Sill itam nga xam ne soxna Joor Sill waajur maam Xari Mbar foofa la demoon ba mu tolloo ci dem kër te Joor Sill li baas jur ko loolu itam maa ngi koy leeralaat waaye nag dañoo amaat ak waa Mbakol geneen bokk goo xam ne li ma ci jublu mooy ku dégg wax ji ma wax boo bokkee ci ñoom xam ni seen mbokk nga ku ko dégg xam ni mbokkum ñooñu nga loolu mooy Mewndu dafa bari ay tur am na fu ñuy wax Mewndu kër may xëri ku ca bokkum ñii nga Mewndu kër jàmbaar ku ca bokkum ñii nga ñooñu ñëpp ay doom yi bàyyi lañ ci si Moodu Asta Jaxate jàmbaar nag ma lay jaxate la tudd la tax ñu di ko wax jàmbaar nag man xawuma ko Mewndu kër Daawur ci ñooñu la bokk fi ñuy wax Daaru Mewndu nga xam ne fa la si Abdourahmane Jaxate dëkk te si Moodu Asta Jaxate sancan ko ci la bokk Mewndu gi ñuy wax Mewndu kër Njàmme ci la bokk muy juróomi Mewndu ñoom ñëpp ñu nga ci tund woowee kon ñu xamee ko noonu Maam Faati Jaxate nag bokk na ci ay qualité yi ma ci xam man te dund ko fekke ko ndax dund la ma ak moom fukki at ak lu topp yoo xam ni saa bu ma ko soxlaa gis man koo gis bokk na ci ku fonkoon laaxub sarax la boo xam ne laax bi dañ koy araw toogu ko def ci diw sump ak suukar ba mu saf ñu yokk ko ci li ñuy wax dabi xar ak dabi silla law bi yi ñoo ko daa yet bari nañu ko xam nga xam ne ndab li lay duy noonu ba mat ñett wala ñeent nga xam ne boo ko séddalee day mat juróom-ñaari dab benn xar ba ci ne ba mu daa nekk Touba fii si kër si Moustapha Saliou gi doonoon këram bu ko masaan a togg dañ koy yéen indi ko ci daara yi suñu soxna bu ji ñu tubaate ko ñu lekk ko ba mu nekkee njëriñ itam da ko fa daa def bi mu ñëwee kër si Abdou Lahad ji tamit da ko fi daa def ba ni mu làqoo da ko daa def altine ak alxames la ko daa def aw ñamam itam fonkoon na ci lool ñaari cin buñ def jombos moom waxtu wu ne boo ñëwee këram fekk ko fa dañ ko daa def ci loo xam ni lu mel ni am sàq lay doon nga xam ni fekk jombos di ñoraat dafay ne fonkoon na ko lool bari woon na itam ay gone yu jigéen yu yoroo ci loxoom lool amoon na ci ku ñu wax soxna Njóoba Jaxate sëriñ bi moo ko yar soxna soosu moo ko yar ak ay busa géey soxna fat si mi nekkal kër si Moussa Alima te si Moussa si di baayam ñooñu bokk na ma ak ñoom jamono fekk maam fa Jaxate yar leen am na it ñu mu yaram njëkk ñooñu ñoo xam ni taxut la xam leen waaye amoon na ab taxawaay waaye taxut woon mu ngi waree loolu ku juboon ab taxawaay la itam maanaam daawul dox nii mel ni ku doox wala ku dëng karam gi itam dafa bari woon ay ras-ras lu mu mën di wax itam wala mu di ko wax da koy wax ba nga dégg ko waaye day lamsal di jàkkaarloo nit si di xool ko ba nga gis pour bëtam comme nii suñu Saliou daa xoole noonu la daa xoole njëriñ itam moo ko daa tibaate ci loxol boppam ñu nekk mu boole leen ndax wax leen fa ñuy sukk na nga wutoon itam kuy nekk sa moom ci lu ngay def dara waxtu wu nekk itam buy jàng ci diggu mbooloo mi ci diggu gone yu jigéen ñi lay jànge lu muy defee fi la koy defee maanaam daawut ubu daal ubu bu bari fonkut woon itam upp nii upp waaye nag fonkal na cuuraay man loolu laa jàppan ci moom léegi nag kon Serigne Saliou ma dikk ci bi mu feeñee jamono ci li ma wax juróom-ñaari atam yooyu njëriñ la ko ne bi mu dalee baa ñu ngi ko dal ci 1921 waxat naa taarixu loolu ak bi ko sëriñ bu mag bi woo si ñam satu boole ko Serigne Saliou ak Serigne Abdou Samad ak Serigne Souhaïbou waaye kon bi nga xamee ni Serigne Saliou mokkal na alxuraan ba beqi bay toll ci bind la Serigne bi làqu loolu waxat naa ko ci taarixu dundu Serigne Abdou Lahad def naa ko ci téere ba bu arab bi ma ci def naa ko ci band ya bi ñu demee tindoo di nag bi ginnaaw bi nga xam ne Serigne mag bi làqu na ci at moomu la bindub kamil moo ko Serigne Souhaïbou Serigne daay fu ko dem tindoo di ba ñu fa nekkee
baat mi dee ci 1928 la ñu del si Touba bi ñu del si Touba nag nekk Serigne Abibou baat mi toll ci dee la diisoog Cheikh Amsatou ne ko bu fekkee jubul na Cheikh Moustapha daal dafa bëgg a dem Mbakol bu demee kër si Abdourahmane min xam na fa koo xam ne ku ko doy la mu mottalee foofa njàngum xam-xamam Cheikh Amsatou jubóog Cheikh Moustapha ci loolu may ko ndigal mu fekk si Abdourahmane Jaxate Mbakol ba muy dem Mbakol mi ngi ànd ak ñaari donga yoo xam ni kenn ki suñu Mor Njaay la tudd doomi suñu ma bon ji ku jël Fall ak ku ñuy wax suñu Matar Jaw waxan naa histoire am ci dundu Sëriñ Blaat ba ñu àggee Sëriñ Abdourahmane dëkkoo ko at jox ko néeg mu nekk ñaari dongaam yooyu ba at may toll ci jeex la àggal la mu fa doon jàng boobu li mu fa doon jàng mi ngi ko doon jàngee ci ku ñuy wax Sëriñ Sayer Sylla ci Sylla Daraman loolu man Sëriñ Salihu moo ma ko wax ndax booba Sëriñ Sayer Sylla bari na xam-xam te doy na ko ci yu bari léegi nag yàlla dafa dogal booba muy jàngee kër Sëriñ Sayer fa lay yendu ba ngoon ci garab yi bu toppaatee li mu bëgg a jàng ba def door a ñibbisi bu dikkee añ ne ci li mu bëgg a nekk ci guddi gi bu fajaree mu dellu boobaat muy dem fi lay bàyyi ñaari dongo yooyu ma wax bi mu jàngee nag ba xam-xamu sariya bi li mu ci bëgg a xam mu xam ko Sëriñ Saalihu nee na ma demonoonte woon naag fa Sëriñ Sayer Sylla ay dongo yu fay jàng yoo xam ne dañoo laxas ñëw Sylla Daraman toog am ñuy jàng si di ñibbi waaye comme te gën a cité daal nga xam ne xam naa ko xëy na bokk gi ma bokk moom a taxan mu doon ma ko leeral mooy sama nijaay ji ñuy wax Sëriñ Ceerno Njaay ci taawub Sëriñ Alsey Njaay Sëriñ Saalihu daana wax ni neexal nam xel lool te am fasaaxa te kaddu gi leeruk naari daal te mu amoon nu dégg ci naxu lool yéemal na ko daal am na jamono mu ni bu doon dund ba léegi sama digganteeg moom ñëpp dana ko dégg ba mu fa amee at nag xam-xam boobu toll ci jeex lay yëg ni am na yeneen xam-xam yu géographie ak pëlëg yoo xam ne am na ci tund ay numaan jaxate woowu mu daal di diisoo Sëriñ Abdourahmane ngir jàng ko fa door a ñibbi si Touba Sëriñ Abdourahmane nangul ko loolu waaye da ko ni da ngay toog ba ma lijjanti ko daal di yónnee kër mu jóg Touré woolu jarbaatam bu fa nekk bu ñuy wax Sëriñ Madu Kumba Touré mooy bàyyi Sëriñ Saalihu Touré mii nekk Kees ne ko demal ma ay numaan jaxate diisoo ak Sëriñ Saasum jaxate ci mbiri Sëriñ Saalihu ngir dafa bëgg a jàng te ay numaan ak loolu dafa soree ma bëgg ñu wutal ko fa fu mu ne foo xam ni kees boppam lay doon wala kërug boppam ñu defal ko fa ay néeg nga xam ne dafay toog féete fa buñ ko nangoo nag loola rek laa koy deflu waaye njël bi ak naan gi loolu moom maa koy def dañ koy defee ñëwlu di ko yel di ko yóbbu ay numaan jaxate ba mu demee Sëriñ Saasum jaxate diisee ci ak i bokkam ku ñuy wax Sëriñ Ousmane jaxate bokk Sëriñ Saasum jaxate ndey ak baay daal di ni moom day xaaj këram jox Sëriñ Saalihu ñu daal di koy def Sëriñ Abdourahmane daal di fay defar ab néeg bu mel ni mu war a mel ak wanag ak keesu boppam waatu couleur ga muy Sëriñ Maxtaar Ba ak njabootam dikk defal fa Sëriñ Saalihu beneen néeg waaye ni man def fa beneen muy ñett bi loolu amee nag Sëriñ Saalihu door faa dem ba mu demee mi ngi daal di yóbbaale ñaari dongaam yooyu muy Sëriñ Mor Njaay moom Sëriñ ma bañ ñu Xujja Faal ma bañ ñu Xujja Faal moom yi nag mbokkum Sëriñ ma bañ ñi Njaay mi ngeen di dégg la waaye nag du mel ni yóbbaale Sëriñ Maxtaar Jaw moomu ba mu demee Sëriñ Maxtaar Ba moomu dëkk ca Tukkulóor ga daal di ko fay jox doomi boppam ju ñuy wax Muudu Ba ak rakki boppam rakki Sëriñ Maxtaar Ba ju ñuy wax Abdou Salaam Ba
akub jarbaatu Moxtaar ba bu ñuy wax Daawuda Sàll ku ñuy wax Serigne Cheikh Seck bokk ci Serigne doomi Serigne Seck Sakka daal di fay def ci Serigne Saliou ku ñuy wax Mor Ndiaye nii ni def ci ko fa nga xam ne daal war nañoo mat juróom benn donga Mor Ndiaye moom mi ma wax nag moo njëkk a wax aslamtu nafsi Serigne Saliou Mbacke ci coobareem nga xam ni amul benn yi la fa tindoo di la ko defee woon Serigne Makhtar ba nag Serigne Makhtar Jaw nag moo fi jëkk ñëpp waaye moom taalibu Serigne Amsatu woon boo xam ne Serigne Amsatu ma ngi ko jëlee woon Ganjool te ba ko fa Serigne Touba yebalee nga xam ne moom fi la ko ñëpp fekk waaye noonu moo xam ne la demee ñu nga xam ne ñooñu daal ñoo fa bokk ak Serigne Saliou ne Serigne Saliou nag moom nekk ci loolu mu ne booba nag nañu ko daa defee Serigne Mor Ndiaye mooy jël si reer bu asamaan setee Daawuda Sall delloo dabi reer yi indi ndékki bu añ jotee Serigne Mokhtar Diaw delloo dabi ndékki yi indi añ noonu lañ daa def bañ ko defee as ndiir Serigne Modou Asta Jaxate daal di ni doomi Mor ma bañ jox jofal ji na fi fanaan di ma defal sama taal bi ak di ko xambu ngir ngañ bi ñu koy taalal loolu moo soppi programme ba waaye bañ toogaatee as ndiir dañ koo soppi Matar Jaw di jëli reer Mor Jaay di jëli añ Daawuda Sall nekk ci lam nekkan booba nag Serigne Saliou yooyu mu fa daa jàng ci xam-xam yi joxaas yi ak yi fërëg ku ñuy wax Amit Saw moo ko fa daa jàngal taxut woon sax mu nuru ko am diine waaye xam-xam bi moo ci ñoroon Serigne Saliou at nag ak genn wàll la ko foofu jàng àggal fa am na sax sart yu mu te waxam Serigne Abdourahmane ci lu demee nii ay meew yu mu koy war di ratal ak lu mu war di ndékkee ak añee waaye sart yëpp Serigne Abdourahmane da caa dëpp woon ak moom waaw kon mel na ni njàng mi noonu ma ko waxee rek ni la demee xeeti xam-xam yi ko taxaw dem ndaakol daal ak yom fa doon gis ci ay jumtuwaay ñu di joxe ak yooyu yëpp àgg na depuis 1930 di jeex kon mbirum njàng mi noonu la demee jëmmi nag xam-xam bi ni mu baree ak ni mu yaatoo ak yi ci daje yëpp bu ñu agsee ci cër yi mu am ci sëriñ bi mag bi ci xëy na ay soosaatam di ñett mu wax indiasaate xam-xam yooyu bi loolu amee nag laaj na kon ma fàttali ni Serigne Modou Asta Jaxate ku gudd aw fan la ndax yaay gay turé ñi nga xam ni moo soxna Mati Jaxate ñoo bokk wenn waajur wax na ma ci làmmiñu boppam ni fàttaliku na làqoog Serigne Modou Asta Jaxate fàttaliku na seen lu bari sa yaa gay turé wax na ni moom bi muy fàttaliku di sori 1935 jàpp 34 nee na ak fàttalikoom foofu la toll waaye fàttaliku na xaatu boobu léegi nag kon nu dikk yéenee tabbi ci Serigne Saliou Mbacke bi ak njàngam àggee lu mu ci sësële moo di lu mu xamee ni yoonu murit jaayante moo ci tax a bokk te xam na ne doomu Serigne Touba la ba bi muy jàng sax am nañu jaayante ak moom la daal di xam ni li sunu borom wax ni yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naaran mooy na ngeen wattandikuloo seen bopp sawara wattandikuloo kon seen ñoñ daal di taxaw temm ci ñaan ak moom ñëpp
mu jaarale leen ci cosaanu yoon wi muy tërbiya loolu nag mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi ak seex si bokk nañ di ko def lenn génn ci wax sunu borom bi wax ne wa mimman xalaqnaa ummatan yahduuna bil haqqi wa bihi yahdiluuna waaye nag bi loolu amee ba noppi rek la daay tàmbali moom tërbiya teg ko ci fondement na ko Sëriñ Tuubaa daa defe rek su mu njëkk ni ñu ko yéenee tërbiya nag ni mu daa tërbiya bu soobee yàlla dana koy tàmbalee rek ci su mu tàmbalee tërbiya toftale ko pari daara bu soobee yàlla daara yu nekk buñ ko duggee danañ wax diir ba mu fa am ci at ak lenn ci mbooloo mu fa doon tërbiyee ak la fa jot a jaar ci ay jëwriñ maanaam daal daara bi ñu ci dugg dañuy toftale jëwriñ yi nañ toftaloo ba ko fa daara ja yem ci li sëñ Saalihu di làqu daara bi ñu dugg ba ci yàgg mu gental koy ñu leeral ko ba daara yooyu jeex daara bi ci ne bu ñu leeralee tuy jëwriñ ji dafa sëñ Saalihu teg du ñàkk ñu leeral ay benn te ñam àndaloon sa waa waxtu moom jëwriñ ji waaye nag bu ñu agsee sa xaalis ñaareel bi nga xam ne mooy xilaafa ji moom daara yi ñu ci jot a leeral sant ko ci turi jëwriñ ñi rek la ñuy tudd ak xëy na indiasaan yi si duñ mën a ñàkk waaye di si mën a toftale mbooloo yi naa day fekk mu bari ba ëpp léegi kon Sëriñ Saalihu foofee fa Mbaaxol fa la jëkk amee daara dëkk bu ñuy wax Ndukkumaan Jeng foofa 1931 la fa doglu ak tool juróom benn dongo yooyu mu àndalan ñu daal di fay tàmbali bay juróom benn dongo yi waxal naa seen tur ci ginnaaw mooy Sëriñ Mor Njaay Sëriñ Moxtaar Jaw Abdou Salaam Ba Moodu Ba Daawuda Sàll Mor Njaay mii sëriñ bi mas na noo wax ni tool boobu fukki kilo ak ñett ci gerte la fa jëkk a bay fa dugub ak sëb booba nag menaat dafa bay waaye wax na ni nangu teg mbay ma jéggi na daya lool waaye baat ma jeexee dafa tuxoo bàyyi fa suuf sa tool ba itam la ko ñore lépp ci loxol Cheikh Moustapha la ko teg ba ñu koy won sax gerte ga wax na ni jot na saa xolli ñaari doom yi ko waaye da koy Abdoulaye gàllax ne ko loolu benn dongaam bu tudd Modou Sakho bokk ci mag ñi nekkan got moom la ko nekk leen booba sax waa tudd wa xamuñu ko waaye bu ñu bëggee na masaana naatal Sëriñ Saalihu dañu naa ndax mooy sëriñ bi fi masana bay te sëñ ñu nangu loolu ak dugub bi léegi nag ci 1932 la ñëw fii ci kantamu Xayal fu ñuy wax Neexaan doomi Sëriñ Mat Sekk Takk yi ku ñuy wax Sekk Sekk moo ko lootaa bi woon xamal ko ni ko sa bokk Tayba yi am nañ foofu suuf su Neexaan tegal leen koo laaj ñu dogal la fa mu jubóog ñoom ci waa Tayba ñooñu ñu dogal ko fa suuf su xaw a yaatu mu indi fa juróom benn dongam yooyu indi fa soxna Mati Jaxate ak yaa kay turé moom ñu waxante ginnaaw mu doonoon gone buy dimbali soxna Mati ak yeneen i dongo yu ndaw foofu nag ba ñu fa bayee ci 1932 dugub ji
yaari sax yoo xam ne mel na mu ci ne am fukk la moom la ko ñaanal ak lakk pulloo yenn jamono nag sëriñ bi dafa bàyyi ko ñëw njëriñam yàlla dogal gaynde jaar fa guddi naan fa ci ak siyaan dëppaat jaar ci biir daara ja dem sa magan ci daara yi da koy wax si mataan jaw daa di wut ab këll dëpp ci tànkub gaynde la bi sëriñ bi ñëwee mu ne ko sëriñ bi de borom àll bi dafay ñëwoon dëpp naa tànk bi sax ba man ngir bëgg nga gis ko sëriñ bi moom gisee tànk ba fekk foofa la sama waaloog dañuy addina xam naa du sori at moom ma wax la daal di gis Cheikh Moustapha ne ko boy naa fa ñaari sàq ak lakk puloo waaye jox naa la ko addiyee daal di yëfi donga ya toxal soxla ma di indi ko foofu ci kii bi njëriñam ñooñu mu yiwi wutoon daal Daouda Sall moom ca ak Modou Ba waaye suñu moon Ndiaye ak su ma daan teew moom daanaka booba lañ yëgee ko bi loolu amee nag kon ñi nga xam ne ñooy déglu daal di sëriñ Sall wu ñuy wax Ndoumbel Sall ak di ko wooyee tool bu njëkk ba benn bi rek ne xam daal mooy ci wàllu tur bi nga ko xam ginnaaw bi nag ñoo koy wooyee Ndoumbel Sall waaye kon ñu xam ne ko noonu boobu mu indee njaboot gi njëriñ nag fekkoon na Cheikh Modou Moustapha Mbacké joxoon ko kër Mbuur ga ci xisa bu mel ni bi ngeen di dégg rek noonu ngeen ko déggee rek ni la demee waaye nag benn bi sëriñ bi jógee Mbuur jëm Kees war aw fas jaar ci àll boobu nga xam ne moo jógee tefet romb got naaj bi tàng mu ñaan fa kennal ñu dalal ko mu yend fa ba gont di jot nag mu gaaral leen ni leen xanaa bëggu leen a dëkk ak man mag ña fa nekk ne ko dafa kay Mbàkke yow kay ku mën a dëkk yow bu ci mën a jot dëkk yow sëriñ bi ne man de bëgg na maa dëkk yéen ñu daal di jubóog moom ci defal ko fa kër ak ñaan yàlla mu daal di fay dëkk te ngoonu bis booba rek ku ñuy wax Mbay Fay moo ko fa njëkk daal di joxum néeg daal di koy laaj suñu bëgg ñu teg fa néeg ba sëriñ bi wone ko ku ñuy wax suñu sëriñ ma Samba Sarr ak bàyyi sëriñ Cheikh Dia ak bàyyi Sidi Fay booba ñooy mag yi got sëriñ bi daal di àggale jaaw yoonam ba mu del see ñaa ko waxee defaral kër dalil ko néeg yi mu daal di fay yóbbu soxna ma di jaxate li ko defe woon ci ay dongay tërbiye mu daal leen fay indi lépp ci atam got ci at moom mu wax 34 daal di def jëwriñu daara ja bàyyi Sëriñ Njaay mi nga xam ni moo ko suñu Moor Njaay mi ma waxoon ci ginnaaw ñoo bokk lépp teg ci itam ku ñuy wax Sëriñ Fallu Jaane ak Daouda Sall moom mu ma waxoon ci ginnaaw ak ñeneen loolu nag mu ko defee ñu daal di tàmbali nekk ci loolu booba nag la ñu tàmbali woon tribu ga mooy mayum li ñuy wax marisaar diggante ceeb ak lujum ba ñu ko bayee at mu njëkk fees na ab li ñuy wax ab 46 mu sëflu ko yëg ko Cheikh Moustapha bi doo ngay tàmbalee nag di doole ko ndànk-ndànk te itam
suuf si daal taxut mu yaatu lool léeg-léeg moom it duñ dolliku waaye taxut ni ñu ko bëggee mëneewuñu ko ni booba nag la tàmbali tund woowu nga xam ne mooy tund Jawaas rek mu di fi dogluwaan ay suuf def na capital bi bët ci 1939 nag la yiwi Serigne Ndiaye ak Fallou Diané daal di indi ku ñuy wax Serigne Mor Jaxate doomi Serigne Dawur Jaxate mu ñëw fa jiite daara ja boobu nag Serigne Mor Jaxate ak saabees la waaye ak dëgër la fi indaale moo Fallou Diané bi ma waxoon ci ginnaaw ñoo bokk benn ndey Serigne Mor Jaxate nag ku yàgg Serigne bi la te jàmbaare lool te leer am xel xaw fa mat ci xel tuuti xam ci ñuy nodd ci jàkkee Serigne Saliou ji di jël ma waa sax ba léegi ci la bokk Serigne Mor Jaxate nag bu ko fa Serigne ba indee la ko def njiital daara ja fekk yi nañ ñoo ma waxal booba nag Serigne Mor Jaxate ñu mu àndal ne fa bokk na ci ñi may wàlli wax Serigne Ousmane Jaxate Serigne Paate Jaw Serigne Masey Mbuub Serigne Masey Sey Ibu Faal Moor Aan Cheikh Dia Moor Mbóot Góora Jaxate Sidi Fay Serigne Fay Maas Tini Basiiru Juuf ma dëkkan Xabaan Moodu Jaañ mi dëkkan Xabaan Cheikh Jaañ ak Serigne Ahmadou Dia mi nga xam ni mook Serigne Balla Dia ñoo bokk ñaari waajur léegi nag ñooñu moom genn maas lañu woon ñëpp itam ay mag lañu woon yoo xam ni dëgër nañ lool waaye li ñuy yéenee bay xajut ci suuf su leen dogal Serigne Saliou ci got Serigne bi nag wéy di doglu ci tund woowu tund Jawaas woowu ay suuf waaye teewul capital bi moom got lay doon kon doglu na fu ñuy wax Daaru Wahab ku ñuy wax Ibrahima Fall moo ko dogal 41 doglu na kër Cheikh Mar Diop ku ñuy wax Modou Sey Diop moo ko dogal 43 Fandan ku ñuy wax Moussa Top moo ko dogal 44 Daaru Sanna sëriñ bi doglu ko 45 Daaru Sanna nag moom defal na fa kër soxna Xadi ne fa Serigne Cheikhoum Serigne Saliou mi itam foofa la feeñee jamono booba nag soxna Xadi Serigne bi boole na ko ak gone yu jigéen yu dëgër yu mat yu koy dimbali ci togg gi ku ñuy wax Ami Diouf Xadi Ndooy Xadi Ndaw Fatou Dieng ak yaa Gay Touré ñooñu foofa lañu nekkan di dimbali soxna Xadi foofa rek itam moo fay barab bu sëriñ bi def kër ci daal yi ma wax pour got booba itam ñoom ñëpp got la ñuy nekk ñoom donga yi léeg-léeg ñu bay gerte got bay dugub feneen ci yooyu ma wax léeg-léeg ñu bay ci yooyu ma wax benn gerte bay ci dugub got waaye ku ci nekk rek mel naat la fa seen di am ba mu fa jógee itam dafa delloo suuf sa ña ko joxoon delloo mbooloo mi got kon na xam ni mbirum got noonu la demee Sëriñ Mor Jaxate moomu nag moo fa nekk jëwriñ jooju ma wax ak ñooñu ma wax ci doxin woowu ma wax ba ci 1950 diir boobu itam sëriñ bi fonkoon na Mbuur lool daana fa dem di leen ci got waaye amutoon feneen ab wàccuwaay bu muy wàcc bu tukkiwut ci 1950 nag fekk na kër njëriñ bi mel ni lu xaw a rab ba mel ni daal lu xaw a tasaaroo sëriñ bi nag
indi sëriñ Mor Jaxate njëriñam boole kooku mag ñu mu àndalaan di got ngir ñu naar fa mu ni leen damaa bëgg bu ngeen xëyee ngeen di for gi tax di ko dajalee damaa bëgg ñëw tukki dem Côte d'Ivoire bu ma ca demee ba ñëw fekk gi tax gi doy ma jëndal leen filifeer ak xer ngeen defar kër gi ba sëriñ bi demee nag yàlla dogal dong yi daa defar gi tax gi ci fan yu néew ba jàpp ni doy na sëriñ moo jaxate wax na ma ni da leen a wax ni kat bu ñu majjaalee doon mën a am filifeer waaye majjaal sëriñ bi da koo juwut da koy tere te mënul moo xëy di toog kon nan taxan dajale ñu taxan ba matt mi bari sëriñ moo jaxate ni nañ ko jaay ñuy jaay ko jënd ci ay xer samp kër gi ba mu daj ak xer ñu dagg kees yi waaye sëriñ bi ñëwut ñëpp mun nañ dellu taxan ñu dellu taxan ba mu bari ñu jaay ko jënd ci filifeer sàkket kër gi ba mu daj ñu dog kees yi defar ubéer yi bala ko ba mu set sëñ bi daa ñëw rek ci wàllu kaahir mel ne ko jomme daal di dugg daal di ne lii ngeen def de ci doxee murit la bokk ndax ku tedd ki moo wax ni wa kullu maa ra'aytu tahawa min amri yamiilu kullu zaaka saa taharri fajtahidan ba bi fi isaalihi te ana wax na fii fi ikmaalihi da ko génnal mu génn nga jël këram booba nag suñu Abdoulaye Yakhine Diop mi nekk kees mëcc soo buur yi kërum mbuur googee booba colonial yi ñoo ko moom fa la dem daal ni génne naa borom kër gi fi lay dëkk jarjee ba ni ko yow looy def nii mu ne ko man koy génne naa borom kër gi léegi maa moom kër gi mu daal ñëw ni mu yi ñëw leen jël seen nit ki waaye muy wax yi muy wax ginnaaw bi nag la ko colonial yi jaay tali bi bu ñuy wax Mor Jong jënd ko jox ko Cheikh Moustapha jox ko Serigne Saliou lépp rek di dëggal wax Serigne Mor jooju loolu la demee ci 1950 boobu nag le Serigne Saliou yiwi Serigne Mor Jaxate moomu moo xam indi ko Touba yóbbu ko kër Serigne Souhaïbou moom mu ne ko noddal ba ginnaaw bi la ko yóbbu ci liggéeyu jumaa ji ba dem ko yiwee ginnaaw bi nga xamee ni Serigne Mor Jaxate yiwee ko na ku ñuy wax Serigne Modou Sakho le Serigne bi def généralu daara ji kon moom Serigne Modou Sakho mooy ñetteelu jëwriñ ci daara yi jot maanaam mooy ñetteelu général bi daal ñoo jamonanteel woo wax nag bokk na ca bàyyi Serigne Tambédou Serigne Modou Diop Kabou Serigne Modou Sall Xabaan Serigne Dia Serigne Modou Fall Dieye Serigne Modou Diop Ceekaan Serigne Modou Diop Saloum Serigne Touba Sambu Serigne Sidi Faye booba nag mbooloo mi bépp ñu Serigne bi yor ci ñuy kër yeewu juróom benn fukki nit ak ñett la ñu nekk genn maas daanaka rek ñu daal koy séddale yéen ci jëriñ ci ndigalul sëriñ bi moo tànn jëriñ yi ni ñu koy séddalee ku nekk yor lu toll ci fukki nit ak juróom jëriñ yi nag mooy sëriñ Paata Jaw sëriñ Modou Sall Xabaan sëriñ Caam ak sëriñ Modou Sakho moom moo wax bi loolu amee nag la jëkk loolu di am maanaam formation bi nga xam ne ci la sëriñ Mor Jaxate bokkan boobu moom tërbiye gi lépp mbay rek la ak jàng xasida waaye amutoon jàng xam-xam amutoon jàng alxuraan ndax booba ñooña tërbiye ci saan ñëpp xam na ko ay mag dëgg ñoo ko daa def booba nag sëriñ bi daana leen bindal xasida nii ci ay alluwa ak i feggu ak i këyit ñu di ko mokkal di ko tere ci moom waaye booba foofu la tërbiye gi toll génération ñetteel bii ma wax nag nga xam ni ci la mi ci loxol sëriñ Modou Sakho booba dafa sëriñ bi indi sëriñ Saliou Touré fekk jàng nañ njëriñ ba ñëw
Sëriñ Saliou Touré ba ko sëriñ bi indee dañuy ñu bëgg a jàng xam-xam bu mat jëm ci néew ñëpp ne leen ko Sëriñ Saliou Touré di jàngal ñu bëgg a jàng fekk mu indi ku ñuy wax Abdou Ndiaye ñu ne ko moom it tey jàngale fekk rek sëriñ Daam Jaane mi nekkan ko sëriñ Mor Mbay Siise mu indi ko ngir ñuy jàng alxuraan ñoom ñett ñooñu noonu lañ fa nekkee woon sëriñ Modou Sakho yor liggéey bi ci biir ñetteelu fédération boobu nga xam ne ci la sëriñ Modou Sakho yor daara ji nag ci la sëriñ bi bàyyi muy dox di war saaw fas ci la am wutiir daal wutiir bii dem booba fas bi mu koy takk ku ñuy wax Ablaye Sall moo ko jëkk a yor mu njëkk doon kuy yoral sëñ bi ab wutiir fa muy dem takk ko ginnaaw bi ku ñuy wax Sëriñ Fay di ko saaw ci 1945 yooyu ma waxante ginnaaw nag ci la jëkk amee lu ñuy wax ab communicateur ku ñuy wax Cheikh Ñang yor ci woo waxtu bi sëriñ bi tàmbali bàyyee war ci ay wutiir ak a war ci ay fas argent boobu yi itam la sëriñ Sidi Mbàkke moom bàyyi laat bokk ba sanse ba ko jukkat nag sëriñ moom sëriñ Bara bokkoon na ca waaye moom yàggu fi sëriñ bi jox ko sëriñ Basiru Saliou ambassade itam bu ma saana am seet foofu la ko sëriñ Saliou di dit bu fekk di jeex yooyu jamono nag la sëriñ bi yébi sëriñ Abdou Ndiaye ak sëriñ Dame Diané ñu la waxoon ci ginnaaw léegi nañ njàng ñëpp sëriñ Saliou Touré ci njàngum xam-xam ak yu demee noonu ak li jënd yi kër gi ku ñuy wax sëriñ Góori Diouf yor njàngaleem alxuraan yi ak tool yi booba nag bokk na ci ña fa nekkan bay Cheikh Souare moom mu ngeen xam rek ak ñeneen daal waaye booba dafa fekk sëriñ bi tàmbali di def daara ji ay xaaj di toxal ñi di yóbbu xabbaan bu affaire bi histoire xabbaan dana xaree xam waaye nag ci temps boobu ma wax maanaam ñeenteelu jëwriñ yi nga xam ni ci la Sëriñ Saliou Touré bokk ak Góor Juuf moom mu ma wax booba dafa fekk sëriñ bi ñu tàmbali di ko jox ay li ñuy wax ay tuut tànk ñu toll ci juróom-ñaari at juróom-benn bi loolu amee nag la sëriñ bi tàmbali itam bàyyi mag ñi rek ñuy ànd mag ñi nga xam ne mën nañoo boole jàng ak liggéey ñu nekk ci loxoy Sëriñ Saliou Touré ak Sëriñ Góor Juuf muy sukki nag gone yi manqué fukki at ak ñu toll ci fukki at képp di yóbbu Saloum ngir ñuy jàng foofa ñoom ba seen kër iggee rafet seen gu laa koy wàññi ko booba nag ku ñuy wax affaire murit ku ñuy wax Sëriñ Alhaji wi daan di wële leen Sëriñ Saliou fële leen Sëriñ Saliou daa yóbbu na ma ko daa defee itam kuréel ba mu fa jëkk a yóbbu Sëriñ Fay ak Sidi Fay ca lañu bokk ba ñu fa toogee ba am fa at jàpp at ak genn wàll sëriñ bi dem jëli boobu wuur yóbbuwaat beneen wuuru ñaareel boo xam ni ca la sëriñ Moustapha Diop mii nekkal Sénégal bokk te déwén sa mu dem jëli ñooña yóbbu fa wuuru ñetteel ba nga xam ni ci la Papa Diouf bokk ak Maam Sit Fay ak Saliou Digal ak Mbay Fay ak Saliou Sène ak Moustapha Seck ak Ibrahima Sène ak ñeneen daal ñeenteelu wuur boobu nag dafa sëriñ bi doo tàmbalee bàyyee yóbbu ay nit ndax dafa fekk njàngaleem alxuraan ni tasaaroo ñu mën a beral gone yi itam seen daara yi bopp loolu moo ko sabab kon ñoo xam ni ñeenteelu généralu got ci waaw waxtu mooy sëriñ Góori Juuf moomu moom sëriñ Góori Juuf nag ak Sëriñ Saliou Touré yàgg nañ foofu lool loolu nag dañuy ci nekkee ci noonu ma wax ba ci 1957 la sëriñ bi toxal daaray sow yëpp indi ko ci tenk bi waaye histoire tenk bi ak ségut ñoo ngi ci toftale got ba léegi diggante boobu yi nag ci 57 ba ci 65
sëriñ bi taxut mu bàyyi ci daara jooju yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer